Ok, on s'est beaucoup battu pour un projet. Le projet boobu mooy sauver le Sénégal. Le projet boobu mooy sauver le Sénégal. Niass ak pétrole bi xanaa boobu man booba xale la li yàgg na de yow Abdou Diouf la Niass am doole ci pétrole du Sénégal di ci trafiqué lu ko neex di ko def li ci def lu ko neex mais c'est des frères maçonniques. Il faut que Sénégalais yi xam lan mooy signification les frères maçonniques, c'est-à-dire même Macky Sall am na benn puits de pétrole bu mu laxasu loolu après dina feeñ di ngeen ci xam dara li tax bëggul woon dem toog ba yàgg mu ne élection sax du am na ci puits yi ba nga xam ne daf ko defoon pour boppam ak njabootam ba muy dee waa këram yëpp. moom xoolal ni ñu téyee suñu alal di ko séddoo ñaaw na ñaawaay goo xam ni foo ko takk weesu na ko c'est-à-dire les Sénégalais ne sont pas informés ki nga xam ne ni moo yore information yi yëpp mooy ñaari nit ñi moo tax dañuy mer bu ñuy wax seen gémmiñ nag daf lay jaaxal muy Ousmane Sonko ak Diomaye Faye son excellence ñii information bi ñu am mu naqari leen parce que ay patriotes la ñoom c'est-à-dire dañoo bëgg Sénégal ñoom Sénégal seen réew la. mais bari na ay ponkal yu nga xamee ni ay autorité lañu lii yëpp xam nañ ko mais comme ay sàcc lañu ñoom duñu wax bu doon seen sago ku ci bëgg a wax sax dañ lay faat dañ lay rey ñii c'est des frères maçonniques c'est-à-dire gëmuñu yàlla iblis la ñu gëm àndandoo ak tubaab bi jël lu ko neex ñuy jël ñuy jaabaa jonge Sénégal ñuy jaabaa jonge xam nga chinois bu demee bay fab suñu doom mbokk sénégalais di ko dóor yi façon lii yàgg na am waaw léegi kaay yow fàtteel chinois yi nga dugg tuuti Mimra ca suukar ca ñam bi suukar ba man doomu Ndar laa de dama lay dugal ci ñam bi suukar ba ñu jël lu toll ni suukaru Sénégal jox ko ab libanais mu def ko c'est-à-dire mu def ko patrimoine am moom ak njabootam Mimra ñaata doomu sénégalais ñoo dee ci biir ñam bi suukar jaan màtt leen ñu gas bu mu xóot suul te yëguloo ko man Sénégal ni ma intéressé wu ko kenn amul kenn kuy dox ku mu intéressé xanaa Ousmane Sonko ak Diomaye parce que ñooñu ñooy wax ci Sénégal loo xam ni da ngay taf sa gémmiñ da nga naan lii du dëgg bu ngeen déggee waa APR lu Ousmane wax ñu naan ko dañ lay vaar ak yooyu parce que li muy laal fa muy laal foofooy xasan fa muy laal foofu miti te fa muy laal amul ku ko mës a laal du président du njiit du ko topp ca njiit du premier ministre depuis que génération Sénégal existait amul kenn ku ko ñemee laal lu ñoom Mamadou Dia Cheikh Anta Diop ñoom Blondin Diop te gis nga dañ leen a toroxal rey leen moom mu ñëw di ko laal ci génération actuelle moo tax ñu naan ko ay vaar ay waxoo dëgg ay dafa mën a fenn ay dafa lii parce que fa muy laal foofu moo ñu arrangé parce que loolu mënoo koo gëm te muy dëgg di ci kanam rawul bët yéen di ngeen toog yéen ñëpp di yuuxu di waaru di yuuxu moo tax man mën naa ko waat ni Sénégal dootul am opposant mën naa ko waat ku bëgg a opposé fii leen rek ngay def de ay robinet di ci génne ay meew nit ñi c'est-à-dire bu ñu ubbee ŋaang meew génn buñ nee meew génn buñ nee ceebu jën yi di génn amul keneen parce que dafa yàgg ñuy souffriral askan Sénégal di leen tegal ay fen di jaar seen kaw jël caterpillar bi noral ko Sénégal yëpp jaar ci seen digg ginnaaw yi pour la première fois ci l'histoire du Sénégal ñu am pouvoir boo xam daf lay génneel dëgg gi la vérité waaw léegi ñii dañoo génne dëgg te pareeguñu de ba pare génneel la sàcc yi c'est-à-dire dañ la génneel réalité Sénégal mooy li Sénégal am ba pare génneel la ñi koy sàcc ak ñi ko daan sàcc man suñ ma déggalee ñi dee gis nga ñu jot a dee ba pare te doon ñu sàcc seeni njaboot nañu dem nangu ji alal ji man buñ ma déggalee man noonu lay xeexe man du ma bàyyi dara ka nga xam ne dee na ba ñu suul ko daf fee bàyyi alal joo xam ne ni patrimoine boo xam ne ay njabootam ñu ngi koy dund nañu dem ni ko fabeet génne parce que gis nga dëkk pour suñu Sénégal mel ni mu war a mel fokk ñu sanctionner sévèrement tolérance zéro amul masla képp ku nga xam ne da ngaa sàcc wala nga rey ñu ñaf la ci kaso bi nangu li nga yor toroxal la exposé la maa ko wax
loolu bu ñu ko defee Sénégal dina changer 2 ans laa la may dootoo xàmmee Sénégal parce que mënoo bale di mbalit di génne mbalit ba pare mbalit mi des ci biir kër gi mënul nekk foo toll am luy xasaw boo tëddee guddi doo nelaw xasaw gi di la xeeñ parce que nit kiy sàcc di jël li ñëpp moom mbalit la te day xeeñ nit ku xasaw la mënoo bale ba pare bàyyi quelque mbalit ci biir nga ne garaawul non garaaw na da ngay mbalit ba mu set eau de javel ba mu set mooy tax nga am li nga bëgg moo tax ñuy commencer à 0 tolérance 0 la de nañu dóor amul kuy sol tenue amul kuy takkal kaala ñëpp a yam ñoo doon def association malfaiteur bakken dafa fort suñu bakkenu ñëpp mbokk yi di dee ñuy suuli rek ku dee ñu ber la dee dafa dem ba latte Sénégal kenn jooyatul kenn ngir mal gouvernance bari na loo xam ne dee yoo xam ne room nga ne yàlla ñëwul di nit moo leen rey autorités yi ñoo leen rey ñi fi nekk ñoo leen rey te rey gi dafa bari façon ba ci médicament yi nga xam ne dañ ko lëkkaloog Bill Gates di ko jox di ko injecté askan wi di ko jox askan wi ñuy naan ak lekk ba ci xale yi nga xam ne ni pareegu leen gis nga d'ici 20 ans bari na ay xale yu jigéen yoo xam ne du ñu am doom ay xale yu góor yoo xam ne du ñu am doom te ñii fi jógee ñoo ko def boobu beneen la loolu leneen la mi ngi ñëw te def nañ ko ba pare ils ont réussi à le faire du dugg ci école yi dox seen doom yi ay comprimé ak ay garab yoo xam ne ni demandé wuñu seen parents yi ba pare yenn directeur école yi ànd ci c'est du jamais vu kon Cheikh boo may laaj Niass ndax pétrole bi moo ko def wala defu ko ñoom dañuy def lu gën a garaaw Abdoul Mbaye am na lu mu dégg naa nañ ko laaj am na lu mu moom ci affaire yi xaw ma or la xaw ma sama dollar ba rëy fa fii léppay feeñ ñoom ñëpp tànk ci xoolal nu ñu mën a toll koo ci gis mu bañ Sonko wala du wax ci Sonko rek xootaal ay mbiram ci ñoom koo ci gis mu bañ Sonko wala du wax ci Sonko wala du wax ci Pastef na ngeen xoolaat ay mbiram ci lu xasaw xunn la toog rey askan bi ma ne dëkk bi dana jaar yoon waaye mbalit mi foog ñu génne ko te mbalit yi ay nit lañu nit ay góor ak ay jigéen ay nit lañu nit laa wax de amul dafa màggat amul dafa mag alal gi nañ ko raxas ba mu set wëcc ba ñi ko war a donn sax ku ci wax sax ñu ñett la ci kaso bi ku deew ak ku dënd ci yem